tey bu ñu demee bay dégg théâtre kat muy dagg saaga ci li nga xamante ni moom moo di image yi tey loolu lan lay def ci yow. biig laa ci doon ak sama soxna biig sama xarit yu benn bakkan sama soppe xale bu ma bëgg saaga bi mu saaga dafa ëpp billaay dama yuuxu ni waaye théâtre bi fu mu jëm ca gisaguma ko nag danaa wax ak moom ca maa ko seetaan kenn nettaliwuma ko mu saaga boo xam bi loolu asgor du ko def. kan la ci. déedéet ëpp naa def du ma tudd nit. d'accord waaye man danaa wax ak moom. tey est-ce que jotul ñu modéré waat seen langage. waaw kay soxna si wax nga ko mais nag nit ñi aussi di leen seetaan. yoon may ne leen nga xam ci kenn ni ko yàlla du ngeen def ni wala def ni mais duñu leen seetaan rek. xale doo ko seetaan rek xale lu ko neex rek la xam te ñoom duñu ay xale. mais li ñuy bind ki leen koy jox bañ mu génn télé contre ma ñooñu. télé yi koy teg ca xam ni lii ay saaga la wala lu bon di ko teg ñooñu la ñu war a waxal. xam nga tax ñu war a wax ak ñoom. ñoom xam nañu ñu ngi wax lii ci ñoom journaliste yooyu ñooy dajeeg ñun ñu naan ñu théâtre bi nii ak nii. pourquoi ñoom du ñu dem ci ñun ni leen lii duñ ko teg. dégg naa dama dégg. ne am na ci boo xam sax dañ koo tere woon. waaw loolu moom dégg naa xaw ma nag ban la ci man yooyu nekkatul sama bopp bi. kon yow série yu bees yi doo koy faral di suivre. déedéet. d'accord. bañu ma ko de. maa amul jot bi. amoo jot bi. gis nga bu ma demee ci àll bi. tourné école yi. xale yu guddi dama leen di tëj ñu répété. d'accord ñu gis ni ray yi bari na te à chaque fois ray yi nga xamante ni moom la ñuy faral di gis yu ci bëri da ngay gis ni comédiens yi wala théâtre kat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci réew bu Sénégal dañ koy faral di jouer maanaam di kidnapper nit di ko violer wala nga kidnapper nit ba noppi ray ko est-ce que loolu tey du influencer suñu doom yi. non du leen influencer. d'accord. loolu mooy théâtre loolu dañ ko war a way sax. il faut ñu wan nit ñi mais fin ba nañu wan nit ñi lu tax ñu def lii ray yi bari na nañ ko wàññi jam paaka yi bari na ca day gën a yokk soxna si non day gën a yokk du théâtre gis de ñoom li ñuy def dañu wane ni nit ñaa ngi koy def nañ ci jóg xale yooyu loolu la ñuy wane nañ ci jóg waaye rey moom na ci état bi jóg na ci ñëpp jóg day gën a yokk xam nga lu tax am réew bu demee ba jaxasoo état doo nga ci man dara ak suñu ci diine yi. d'accord. yal na leen yàlla may xelu bu loolu jógee rek ñoom ñu jóg. parce que xam nga sànq nee naa la lu ëpp tuuru. dafa ëpp. du ñoom rek. nañu wax ci théâtre kat yi musiciens yi xoolal way léegi nit day way rek nga bëgg a jooy kenn du xam lii lan la ay mbëggeel ay tegante kii maa la bëgg sama xol bi. non. nañu dem gëstu ci mag ñi ñu wax leen ñi fi nekkoon li ñu daan def ñu di ko way. d'accord. du dëgg bi ci des si moo di mbër yi ci la ñu bokk du dëgg da ngay dem lam ba fa dégg ni diw jam nañ ko diw Dakar nañ ko diw dóor nañ ko ba muy bëgg a dee pour lan ci lépp ñun ñoo ko moom ñun Sénégal mais mënul ñàkk nag ci mbooloo loolu mënul ñàkk ci mbooloo xam nga mbër yaa ngi théâtre léegi journaliste yaa ngi théâtre moo tax mën la lu ëpp tuuru publicité yi ñu war a def ñun journaliste yi jël nañ ko. ndax jàppoo ni tey ñi ci warta dugg ñoo ci dugg. ndax jàppoo ni ñi warta dugg ci aar bi ñoo ci dugg. xoolal sa mboxloo gi bëri. moo tax mu yàqu mais ñoom doo dégg ñu tudd leen wala doo dégg nit dem ci ñoom ne ter lu tax ngay théâtre mais loolu kenn bañu ko. woykat artiste la ñëw ñu jox ko rôle mu joué ko wala la am bëre ñëw nga jox la loolu nga joué ko loolu sa casting la ñu soxla rek. aayul mais xam nga tax nit ñi aayal ko. dañuy dugg foo leen gis ñaare pièce bi doon ko dootul continuer day arrêté xoolal li ma la wax pièce bu ñu génn ñoom ñu dugg ci pièce ba du sori amoon na fi kay tur boo xam daanaka ay journaliste rek a koy def. d'accord tey yenn rôle yi nga xamante ne dañ koy faral di jouer maanaam sol lu gàtt wala ñu sol semi de nuit di tëdd ci ay lal di def lu leen neex ndax jàppoon ni kersa moo raaf ci suñu réew mi. du kersa loolu théâtre bee ko mujj a wane suñu réew yëpp yu gàtt la ñuy sol seen ween na ci télé di wax seen ween ak seen dënn mais loolu araam na mais loo ci man lu mën ma ko faj yow mënoo ko loolu bi mu amee booba théâtre yére yu yiw la doon génne yére yu yët ñoom Rama Thiam ñoom Mbaye Ngay ñoom Fay Ñang gor yu baax yooyu kenn mënuloon a fexe ba ñu génne seen cër mais loolu yéen journaliste yi ñii di wax ci télé yi jigéen yooyu ñoo ko jiite demal Sandaga bu dee 1000 personnes ngi 50 yëpp ci jigéen yu gàtt la ñu sol kon kay du théâtre bi foofu moom damay défendre théâtre bi
waaw moo tax man la lu ëpp tuur théâtre bi dem na nag ba dugg ci di sol yu gàtt. te du jëlal waaye yenn say papa nga gis ci théâtre kat boo xamante ni. ku yàgg lay doon nga gis ko ci yu bees yi. waaw xam nga lu tax. artistes yi ku ci ne boo ko wéetee ca mag ñi te ne ne bu ma yëgoon ba nekk artiste benn ci man. lu tax parce que amul njëriñ Sénégal lan la fi jëriñ. lu tax nga ne amul njëriñ. amul njëriñ. ci naka ci ban wàll. dégg nga yow ñi feebar ñëpp. waaw ñu leen di màjjal. est-ce que rafet na. ana suñu état ak liñ fi def ñun. liñ fi def ñun ana suñu état. ñu yelwaanal ñu feebar. ñu yelwaanal ñu feebar. samay mbokk yëpp ñaanuma ko yàlla. am na artistes yoo xam dañ leen di jox ay xaalis bañ ciy xuloo. déglu bu baax li ma lay wax. joxewuñu fi xaalis bu bari ñu ni réew mi artistes yi lañ ko jox. man de bu dul woon ministre bi du ma jot ci xaalis ku ñuy wax Pape Demba Lam moo ma woo ni état bi joxe na xaalis pour affaire feebar bi wax dëgg yàlla jox na ma 30 000 benn waaye booba fekk na man itam ministre bi am na ñu mu woo ca la ma boole jox ma lu duun kon man ana ñooñu nga xam ne ñun mag ñi ñoo daan ànd ak ñoom bu ñuy def festival yi di ñu invité ñu woo ci xal kenn xalaatuñ ci kenn xalaatuñ ci ñëpp nag arko yëpp amul ku ci taxaw xalaat ni lu dul xale boobu man ma yéen mag ñi ñëw leen de am na lu ma leen Blaise Senghor mu jox ñu ku ne 30 000 mais merewuñu leen xam nga tax merewuñu leen jaxasoo la woon man du ma benn artiste samay doom a ngi liggéey samay doom a ngi jàngale samay doom a ngi cité sant naa yàlla am naa sama kër maa ngi fii dama koo liyee rek de xale yi démb rek ñu ne ma bul fayati ñoo koy fay alhamdulilah rabbil alamin. d'accord ndax jàppoon tey état bi gëdd bi war ci yéen dafa des ngir mu jox leen ko. déedéet état bi lu war ci ñu def na ko. xam nga erreur boobu nag alhamdulilah bi nga ma laajee question boobu état def na ci ñu lu mu war a def li mu war a def ci ñun ñëpp def na ko du dëgg. surtout tax at yi passé ren ji ak daaw yëpp def na mais yow nan lañ lay dimbalee yow artiste bi defoo dara xamuñu la amoo statut foo ko fenn nga yuuxu yor rajo bi naan nguur gi defaluñu dara état bi defal na leen ñi mu war a defal mooy ñi mu xam te ñun léegi ñu ëpp nañu 6000 artistes 6000 xaw ma ñaata ëpp na ko waaw léegi nag ñëpp bëgg nekk artiste ko du di jooy foo weet ni man kii naan kii moo nekk suñu xaalis kii moo nekk suñu xaalis boo nekk artiste da nga war boo génnee yor kayitu lépp li war ci artiste nga yor ko genn wàll gi yëpp boo dawaloon Sénégal tey ci artiste yi genn wàll gi amuñu benn kayit te ñoo ëpp la amee ñëpp. kon jàpp nga ni ñàkk a jàng bi rek. ñàkk a njàng mi déggoo la ma wax man li ma njëkk ci xaalis ci aar la soxrula 20 000 la te li ma daj ci clip boobu mooy bii xaar mbay di wax xale yi ku leen juróon yërëm leen te ma war mbaam mi place d'indépendance bi place d'indépendance bi gars yi ay ci seen caméra yi rek Malika bii laa ko defee voilà waree mbaam sonn lool mbaam mi di ma tël may wat ñuy maa yéegaatal ma sol costume boo xam bi pas fay mii tey moo maa baloon costume bi fii la ma yamoon kenn xamul lu muy yor benn rajo naan kuñ dem kuñ dem xam nga loolu 2 junni rek laa ci am tey jii ku ma ko def loo boo ma joxul 2 millions du ma ko def waaw moo tax ñàkk njàng bi laa lay tontu ku ma jox da léegi xam naa di Youssou Ndour way na ko di balaa ngaa xam wa jeex na xam nga li mu daj